bu doon ni yàlla day am carte d'identité mun naa ni xul huwallahu ahad lay doon mi suuratul ixlaas. lan moo tax daañ ko découvrir léegi incha allah bu ñu ko firee ba pare mais balaa may dugg ak yow ci firi bi dama lay wax que ni ixlaas saar bu yéeme la mun nañ ci wax fii ba suba te du jeex te saar bi li lay wan ni daa màgg dafa bëri ay tur ndax moom rek am na lu war a tolloog plus de 20 tur maanaam lu ëpp 20 fukki tur saar bi am na ko ci tur yooyu laa lay ñëwal. tur bi ci njëkk mooy al ixlaas mooy sellal ndax saar bi nu mu sellalee yàlla mun naa ni beneen saar sellaleewu ko. ba tey ci turam yi ñu ngi koy woowee suuratu tawxiid saar bi nga xamante ni mooy wéetal yàlla. ba tey dafa bokk ci ay turam suuratu najaatu saar bi nga xamante ni boo koy faral di jàng yàlla dalay musal ci safara. waaye tur bi may tëjee rek mooy al muxtadar mooy saar la boo xamante ni soo koy jàng malaaka yépp dañuy teew tellement saar bi dafa màgg. waaye tamit lu waay gàtt dégg-dégg dina xam ni saar bi lu ama am njëriñ la ma ñëwal la ci quelques njëriñ yi nga xamante ni saar bi am na ko. njëriñ bi ma lay njëkk limal mooy bi ci gën a siiw mooy 11 ixlaas yi ñépp xam nañ ni képp ku am ku gaañu moo xam rakk la mag wala mbokk bu la jege di ko jàngal 11 ixlaas dafa baax lool ndax dina tax yàlla jéggal ko waaye aussi dina tax yàlla leeral bàmmeelam. deuxième njëriñ bi nga xamante ni lixlaas am na ko mooy saar bi léemu la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu màggee mosul tëdd ci lal lu dul ni dafa jàng xul huwallahu ahad xul a'uuzu bi rabbil falaqi ak xul a'uuzu bi rabbin naas. beneen njëriñ bi may tëjee balaa ñuy ñëw ci firi bi mooy saar la boo xamante ni boo ko jàngee 100 fois maanaam téeméeri yoon yàlla dina la baal bàkkaaru 50 ans maanaam juróom fukki atu bàkkaar yoo xamante ni yàlla dina la ko baal lu dul bàkkaaru rey nit ak bokkaale. kon saar bi njëriñam foo koy natt rek weesu na foofu. comme d'habitude balaa ma lay firil benn saar dinaa la wax lan moo tax saar bi wàcc. ñépp xam nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg na di woo yéeféeru màkk yi pour ñu dugg ci lislaam. amoon benn jamono yéeféer yi dajaloo waxtaan seen biir ginnaaw lool ñu ñëw di waxtaan ak yonent bi ne ko yow Muhammad bu nekkee xaalis nga bëgg dinañ dajale suñ xaalis yépp sunu gëléem yi ak lépp loo xamante ni am nañ ko ci ay bien ñu jox la ko waaye nga bañ di ñu woo ci sa diine ji. wala sax bu nekkee ay soxna nga bëgg takkal ci sunu doom yi ku la neex waaye bàyyil di ñu woo ci sa diine ji. ba mu yàgg ñu laaj ko ne ko waa yow Muhammad bayyin lanaa jinsa maabudika am min zahabin aw min fiddatin waaye yow sax sa yàlla bi ban xeet la ndax sa yàlla bi or la wala wurus la. xooloo waxu dof yooyu noonu bi ñu waxee lii ñoom yéeféeri rek yàlla daal di wàccee saar bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax moom mooy kan. yàlla ni bismillahi rahmaani rahim xul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xul neel yéeféer yooyu di la laaj yow yonent bi huwa moom lii mbir tey mbir allahu daal moom yàlla la ahadun moom kese moom kot moom dong amul dara lu ko rax. yàlla ni yow yonent bi ñoom yéeféer yi ñu ngi laajte ndax ban xeet laa ndax man or laa wala xaalis. yàlla ni allahu yàlla as-samadu moom la ñëpp di soxlaal. allahu yàlla as-samadu moom la ñëpp di jublu. allahu moom yàlla as-samadu soxlaalul kenn. waaw ndax ñun ñooy am soxla ñaan ko waaye moom duñu mos a ñaan. yàlla teg si lam boo ko déggee ci arab rek mooy day dàq lii ñëw amul moo tax mu ne lam yalid yàlla boobu jurul kenn waaye walam yuulad te kenn juru ko. lii moo tax bokkaale nekk bàkkaar bu gën a bon ndax da ngay utal yàlla morom te yàlla amul morom. moo tax mu ne yow yenentu bi wax leen ni leen walam yakun lahu nekkul fa moom yàlla walam yakun lahu nekkul di ko ñeel moom yàlla waaye walam yakun lahu moom yàlla amul ku fu an dendandoo ahadun kenn la kii daal mooy yàlla sunu borom. lii moo taxoon ma ni la ci début bi bu yàlla amoon carte d'identité saar bii lay doon mii xul huwallahu ahad. di leen wax ni maa ngi gis commentaire yi bu baax ñii ñu ngi wax ay suratul baqara ñii di wax suratul nisaa yi di leen xamal ni yooyu day gudd du xaj ci vidéo TikTok yi waaye ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen dem ngeen